tey nag liñ bëgg a waxtaane mooy ponk nit ki dafa war a yittewoo ba yàlla nangu ay jëfam te nag yàlla pour mu nangu say jëf seetul dara lu dul nga setal sa xol yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allah bi xalbin salim yawmal qiyaam lor rek la yàlla soxla ci ñun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mu ne yawmal qiyaam am na ñoo xam ne dañuy indi tiyaaba yu toll ne ay montagne waaye yàlla da koy def habaan mansuuran pënd la koy def saxaaba yi tiit ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu lu tax lool mu ne ay nit lañ yoo xam ne dañuy julleeg yéen di woor ak yéen waaye ku ci wéet ak ormay suñ borom daf koy xotti kon loolu lu muy indi mooy xol boo xam ne setul boo xam ne ngistal da cee nekk benn waaye dafa mas a ñëw ci jàkka ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bëgg a gis nitu àjjana na nga xool waajee benn saxaaba loolu yéem ko mu dem kër waa ji fanaan ak moom ñetti fan waaye gis na ne waa ji julli juróom yi rek ci layam daanaka du xaw a naafila sax ba ci ñetteelu fan bi mu laaj ko ne ko waa yow man dafa am lu ma jaaxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci waa àjjana nga te gisuma dara looy def lu spécial mu ne ko man de xawma lu may def lu dul lenn naa koy suba ba ngoon sama xol benn jiixi jaaxa wala ak soxor wala ak iñaan amu ko ci benn mbokkum jullit loolu moo ko may lool nit ki nag dafa war a jéem a ragal yàlla ba yàlla di nangu ay jëfam jëf taxul yàlla nangu ko benn nitu yàlla bu mag de bi muy waaj a faatu da doon yëkkat di jooy yu metti ñu ne ko yow xanaa du yow yaay diw yaa fi def nangam ci lu baax def ci nangam lu ci lu baax mu ne leen looloo tax may jooy ndax man xawma ne yàlla nangu na loolu su ma wóoroon ne yàlla nangu na ko duma def lii ndax yàlla daf ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin beneen nitu yàlla daf daan wax naan su ma wóoroon ne ñaari rakkaay yu yàlla nangu rek mos naa koo julli moo ma gënal àdduna ak li ci biiram te yàlla nag pour mu nangul la say jëf il faut ca xol ba lay doon waaye du ci bitti Seydina Ibrahim ak li ni màgg bi mu tabaxee Kaaba gi moom ak Ismaïl ba pare lan la ci teg wóoru ko ne ko yàlla dana nangu de dafa ñaan ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim aaya bii bi mu wàccee alladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un Aïcha dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu de xanaa yàlla ñu ngi ci jublu mooy ñiy def lu baax wala ñiy def lu bon di yaakaar mbugalum suñ borom yonent bi ne ko déedéet yow doomi Abu Bakr Siddiq loolu ñi ci yàlla jublu mooy nit ku baax koo xamante ne nii day def lu baax waaye day yaakaar ne yàlla du ko nangu ndax naagu baaxul Ibnu Ataillahi Sakandari yi daf daan wax naan yàlla mën na laa ubbil buntu jaamu ko waaye du la ubbil buntu nga nangul la man ngay jaamu foo toll te yàlla ubbil la buntu nangu mu ne yàlla tamit léeg-léeg dana la teg ngay def bàkkaar fekk boobu dalaa ubbil buntu jéggal boo xam ne da nga mën a egg ci moom te bëri na bàkkaar boo xam ne borom da koy réccu ba muy xëy faa moo gën tiyaaba joo xam ne borom da koy ndamoo te nit nag ku nekk dangaa war a xisaab sa bopp xam sa bopp nit ñi mën nañu ñëw naan la laa def nangam yaa def nangam ndax loolu luy njortu la ci yow waaye yow yaa gën a xam sa bopp Ibnu Ataillah ba léegi daf daan wax naan dof dong mooy bàyyi yaqiinam loo xam ne lu la wér la di dem ci njortu nit ñi ndax nit ñi li ñu wax ci yow yëpp njortu la waaye yow yaa ki nga xam ne yaa xam sa bopp Abul Atahiya daf daan wax naan gis nga bàkkaar su doon xeeñ ñun ñëpp kenn du ci jege sa morom kon sutura suñ borom rek ñëpp ci la ñuy demee moo tax imam Shafii yi daf daan wax naan kullama addabani dahr arani naqsa aqli nee na saa bu ma jamono yaree rek mu wan ma ni nga xamante ne nii noonu la sama xel gàtte kon nit ki dafa war di toujours digganteem ak boromam mu ci sàkku ndax àdduna amul solo te nit ñi fiñ ko teg eggu fa te ku ci am feebar léegi feebaru yaram dangay dem faji ko te feebaru xol yi moo gën a garaaw fuuf feebaru yaram yi moo tax imam Ghazali bi mu bindee téereem boobu ñuy wax Ihya daf cee teg benn rubu kaaru téere bi muhlikaat yi la ko tuddee mooy yi nga xamante ne nii dafay alak nit te yooyu yëpp benn du ci naan sàngara benn du ci njaaloo benn du ci nangam waaye yëpp ay feebaru xol la kon yàlla nañu yàlla musal ci feebar yooyu. Asalaamaaleykum.